asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam. ça va yaa ngi si jàmm. baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. Aïcha Ba. waaw. fi gaañu salaan la. waaw moo ma jur. waaw man may taaw. ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir mi nu mu demee. man maa yoon Gambie. si jour si sama rakk bi moo ma oo. noo njëkk oo appel yi WhatsApp fekk connecté wu ma mu envoyé ma message ndaani sa yaay gaañu na mais man gëmeewu ma ko may delloo ko message man te ma wax non da ngay kaf loolu du dëgg si la kii sama mag bi jël téléphone bi envoyé message ne na lu mu wax dëgg la seen yaay gaañu na après ma def appel WhatsApp ma oote ñu nangu téléphone bi ñu wuy ma dégg nit yi fu ñuy jooyee di yuux si laa sànni téléphone bi man tamit ma jooy di yuux di def lu ne sama yaay dem na sama yaay dem na benn yaay laa am si àdduna mooy moom parce que maanaam sama yaay nit ku baax la daal day yërëm doomu aadama ku képp ku mu gis da koy conseil di ko yedd lu baax du ko yéene dara lu bon si àddunaam parce que ñun sax bu ñuy ànd ak ñeneen bu fekkee ñooñ baaxuñu dañuy wax bu ànd ak ñii du nit ñu baax ñooñ tamit aussi dañuy toog oo ñooñ di leen conseiller lu baax bàyyi leen li ngeen di def sama yaay daal lu ma wax ci moom du doy parce que nit ki dafa baax torop dafa baax ba ëpp amul benn problème moom bu xuloo ak yow sax du ko jàpp du denc lool ci xol bi bu meree il faut mu wax la ko mu door a nekk ci jàmm moom nga nekk ci jàmm mu nekk ci jàmm gis nga mais man démb laa ñëw ay 17h fii laa ñëw ci laa ñëw fii tamit di jooy di def lu ne gis nga parce que mënuma ko il faut gisuma ko dem na mënuma muñ yooyu jooy mënuma kaa denc ci xol il faut ma génnee ko gis nga ci laa ñëw di jooy di def lu ne man tamit gis nga nag dañ naa ne daa dem xew benn xale taal fa pétaal mu tiit gis nga fekk daam ku doon daanu ànd ay rab ci la boppam bi di metti mu jàpp bopp bi di ko jàmbati maa ngi dee ñetti yoon ci la ñàkk bakkanam bi ambulance ñëw jël ko nee na yóbbu ko loolu la tension bi moo monté yegg ci bopp bi waaw non da doon monté rarement bëriwul noonu rarement ñu xam naa bii moom tension bi daa yëg ba ëpp loo moo tax dafa bëri ay soucis tamit nee na daam lu muy xalaat lu bëri ci ay njabootam tamit surtout ñun na xale tamit gis nga nu ñuy dundee ak moom nu muy dundee gis nga loolu la moo ko daane sama yaay moom lu nekk ci moom lépp neex na ma day teel a jug 6 heures sangu ba set julli yeew ñu ñëpp jug leen gën julli waxtu moom du ko raw man moom lu ma gis sama yaay yëpp neex na ma barke yàlla billaahi duma am yaay ku dul moom ci sama àdduna yaay bu mel ni moom duma ko amati ci billaahi amul benn problème ñëpp ko xam fii ci koñ bi kenn xamul ko fii problème loo ko ñaan bu fekkee yoon na dina la ko may moom lu mu am dina bokk ak ñëpp seddoo ñëpp moom noonu la mel moom loolu rek laa mën a wax bi ci moom. nga nekk di sëy dem nekk fee nga xam ne nag mooy Gambie tey sa rakk nag sa yaay bàyyi ko njaboot ji tey loo koy wax. dama koy gën a conseiller rek mu téye xale parce que man damay dem. moo fi nekk mu téye xale yi bu mu baax mu téye boppam mu respecté boppam sama yaay mu ko doon yedd di ko conseil pour mu toog benn place mu régler loolu laa koy gën a conseillé mu conseillé waale sama bopp tamit mu téye boppam ba mu baax téye xale yi tamit di yedd xale yi bu nangu xale yi dem fenn toog fi jàppale boppam jàppale xale yi loolu laay wax man ci moom. tey ci lan moo nekkoon sa yéene ak sa kàddu gu mujj. sama yéene ci moom sama
lii instant dama koy yéene bu mu am jëkkër bu baax toog sëy comme man ma toogee nii sëy sama ma conseil ma dem toog sëy lii moom sëy bi rek mooy farata gis nga toogee ni amul jëkkër loolu amul benn sens gis nga loolu laa ko yedd mu dem toog sëy gis nga loolu rek laa ko mën a yedd damay ñaanal sama yaay mu am aljanna bu baax waaw laa koy ñaanal xolam sedd foofu ñu defal ko fii lu baax pour nu mu am nu muy tëddee foofu loolu laa koy ñaanal moom. man sama kàddu bu mujj si man samay njaboot damay xam ne sama yaay dund man maay taaw damay téye xale ma téye sama sëy ma respecté samay famille comme sama yaay nu muy defee rek noonu rek laay def man tamit parce que àdduna du dara loo gis day jàll loolu rek laay def man tamit. waaw waaw.